kii nii mooy Esen Marley moo créé oto bi nga xam ne ndox lañ ciy def muy daw comme ni ñuy defee essence ak gasoil ci oto muy daw demoon na sax ngir wuti brevet d'invention ngir protéger projet bii di oto buy jël ndox. lu tax Esen Marley créé oto bi di ko waral mooy 1975 Arabie Saoudite dafa arrêté woon di jox pétrole bi naan jox américains yi bi ñu ko bàyyee États-Unis dafa dem ba am pénurie nationale de pétrole maanaam dafa manqué woon lool ci dëkk ba. prix essence ak gasoil bi daal di yokku lu bëri ku nekk xam na ni pétrole buñ ko seggee ba noppi ci lañuy génnee carburant yi comme essence ak gasoil ak kérosène bi avion di jël defoon nañ ci vidéo bu ma sëkk. Esen Marley bi mu gisee ni nit yaa ngi commencé am ay jafe-jafe yu metti ci wàllum jënd essence ak gasoil ci oto yi ndax prix yi dañ koy yokk ba mu ëpp ci la gis ni war na mën a créer leneen luy dawal oto lu bokkut ak essence ak gasoil ci la créer une voiture à eau wala une voiture alimentée par l'eau oto boo xam ne ndox moo koy dawal ni nga ko defee mooy xaaj mi ci forme base ñaari atome hydrogène ak benn atome oxygène mu utiliser hydrogène comme carburant buy taal oxygène bi excité wu jaar ci pour d'échappement bi méthode bii la ñuy woowee électrolyse. bi mu créé oto bi daa commencé di wër di wone oto bi nga xam ne créé na ko ci dëkk bi ak ci télé bi ngir am investissement taxawal entreprise am ngir defar oto yoo xam ne ndox moo koy dawal ci foofu la commencé am problème ndax daal laal intérêt ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum jaay essence ak gasoil mooy compagnie pétrolière yi ñi nag commencé di ko menacer ne ko mu teg projet bi ci suuf dem nañ sax ba neexal ko fay ko xaalis bu bëri ngir mu teg projet bi suuf moom mu bañ ne du bàyyi projet bi mu bañee compagnie pétrolière yooyu dañoo def ay pexe bu boole ko ay fonds investisseurs ñu ñëw ne dañuy investir ci projet bi puisque Esen Marley dafa soxla woon xaalis ngir taxawal projet bi di defar oto bi jël ndox mu nangu investisseurs yi invité ko restaurant ngir waxtaan Esen Marley ànd ak rakkam dem ci restaurant ba ak investisseurs yi ñu lekk ba ci yàgg Esen Marley génn ci biti mel na ku fot jàpp pour gi rakk ji daw fekk ko ci biti mu daan ci suuf mel na ku fàtt mu wax rakk ji posséné nañ ma daal di dee. bi police ñëwee ak ambulance bi ñu yóbbu ko hôpital médecin bi xool ko ne artère cérébrale moo ko rey maanaam yoon bi deret di jaar ci nit ki jugee ci xol bi di circuler jëm ci yeneen wàll yi ci yaram bi médecin bi nee na yoon boobu moo fatt mais ñu bëri gëmuñu ko dañoo jàpp ne dañ ko rey waaye deewul naturellement bi mu deewee matul semaine ñu dem ci garage bi sàcc otom bi ak bagage am yi. exemple bi mel ni amoon na Afrique ak Anglais bi di Lewis Kipana bu créé woon oto bi jël courant di daw ak télé bu amul fil jéem nañ ko rey ñetti yoon ba empoisonné ko sax mu demandé brevet d'invention ñu bañal ko nga gis ne compagnie pétrolière yi duñ bàyyi kenn yàqal leen seen intérêt ndax oto bu ndox di dawal wala oto bu jël courant di daw bis bu bëree ñoom dañuy daanu kenn du dem ci ñoom di jëndati essence wala gasoil te mën a am oto bi jël ndox wala oto bi jël courant di daw.